patron Ndiago moo bébé Zarko waaye Papa Laye moo caatu ki nga xam ne mooy ambis 4 dinañ fi jàkkaarloo Boy Faye ak Alou Bax yaay mooy combat spécial bi waaye grand combat bi diggante ki nga xam ne mooy Amadia ak ñami mu nar a nekk combat bu neex ndeysaan tey samedi 4 janvier 2026 fii ci arène nationale ñaari mbër yaa ngi noonu ci biir géew bi 4e combat bi Bébé Oufli ak nga xam ne mooy cukku bu ndaw ndeysaan yéen a ngi en direct sur la Bantamba TV une télé une vision kii maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. di la jaajëfal Jéeri Ngoone tey ñu ngi nii 4 janvier 2026 tey ci arène nationale ngeen koy am direct sur la Bantamba TV fi nga xam ni lépp fi lay leeree lépp fii la tey waa tey ñu ngi ci diggante Bébé Oufli ak cukku bu ndaw waaw arbitre baa ngi mais maa ngi lay souhaiter bonne année. bonne heureuse année. bonne heureuse année kii bon anniversaire. bonne heureuse année. atum 2026. bilaay walaay. yàlla nu ci yàlla defal jàmm. amiin yaa rabbi. yàlla defal nu ci xéwal ak tawfeex ak taysiir. waaw ak xéwal yi mu nekk atum naataange. waaw. bu ren neree ñaaw yàlla mel ni daaw. turbine baa ngay toj. xale yaa ngi xeex. supporters yi danoo dend. waaye présentation bi daa mel ni dafa gudd ko. waaw ñoom ñaar xeex nan te arbitre bi sifflé wu ñu moo tax ma ne bu arbitre sifflé lu ñu war a def. laa ilaaha illallah. waaye Petit Bay gàcce gaalaama sunu gaynde yi. kenn du ñoom macha laa allah. ilaaha illallah. Ibrahima Mbaye rek. waaw kooku Biram Faali mbir yi maamam. non ma ne ko jékki tey Ali Kuma Joga Maaye maamam. kooku Jéeri Ngoone la. jéere sax équipe nationale xamatuma ci kenn léegi Ibrahima Mbaye rek laa xam. waaw moom rek ngeen xam waaye sama doomu baay Guèye Ndioro bu leen ko fàtte. monsieur Seye Dieye demal fa di ban la sukaabe borom fukki jabar ak ñaar juróom-benn ngoro. yow. yéen ngeen bëgg a jël xew mi rek ne yéen a ko moom waaye di ngeen ko bokk ak Guèye nii. kenn du moom. kenn du moom sama doomu baay boobu. arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi. avertissement dañ koy jël ñoom ñaar ñëpp. waaw parce que dañoo xeex waaw avertissement Bébé Oufli avertissement cukku bu ndaw. ndeysaan arbitre sifflé na Oufli ngi nii moo nu woon ginnaaw waaye cukku lañ jàkkaarloo ndeysaan ñoom ñaar Bébé Oufli ak nga xam ne mooy cukku bu ndaw arbitre bi waat na leen ndeysaan cukku bu ndaw ak Bébé Oufli ñoom ñaar cukku bu ndaw ak Bébé Oufli ñoom ñaar. arbitre sifflé na. Bébé Oufli ngi noonu dox na jàppante na ñoom ñaar Bébé Oufli ak cukku bu ndaw jeex na daan na ko Bébé Oufli daan na cukku bu ndaw. waaye yow Bébé Oufli waa Grand Yoff tey macha allah. laa ilaaha illallah Bébé Oufli daan na cukku bu ndaw ndeysaan sappoor ya jox na leen loxo na ngeen def yéen a ngi ci jàmm bëgg naa leen ay waay Bébé Oufli waay ndeysaan waay mbër kay toogal mais ci loo ne. sëñ Fallou Baye. waaw li nga bëri lan la. dara bëriwuma dara. déedéet tur bëriwuma dara. waaw dama gis yéen ñaar avant combat bi sifflé arbitre sifflé ngeen laale bu métti. naay sëñ Fallou rek. li si kanam mooy daax. bi ma sa ñaar combat. Papa Yade mi ñuy jooy. mu ngi ñëw. bi ma sa ñaar combat. fi maa ngi soog a bëre arène. maa ngi soog a bëre arène. mooy sama premier combat. 5 victoires am naa fi jóg. bi mooy premier combat frappam. te incha dañuy dem. may ko lool. ndeysaan nee na bi mooy premier combat am arène am na 5 combat ma fat ba daan ko. waaye bi mooy premier combat am. laa ilaaha illallah ay waay xale bii li mu bëre rëy na kii bilaay li mu bëree rëy na te nee na bii mooy ñaata combat am. bi mooy premier combat xale bi andi mbooloo bii macha allah te nee na mooy Papa Yada mi ñuy jooy noppeeguñu nee na moom mooy Papa Yada kon ñu mën a wax ni Papa Yada numéro 2 am
na ci arène nationale macha allah. ndeysaan waaye Bébé Oufli waay ndeysaan Bébé Oufli ak Cuku bu ndaw ndeysaan si kanam tuuti dañuy jëm si waaye ñami ñamee ngi noonu ci biir géew bi ñami ñamee ngi noonu dugg na ci biir géew bi ndeysaan waaye xoolal ñami waay waa Grand Yoff ñoom ngeen dégg noonu ndeysaan mu war a jàkkaarloog te kay Ama Dia mu nar a nekk combat bu neex tey ñami ngi noonu ci biir géew bi ñami lan ngay wàqi noonu ay waay ñami looy wàqi loo ci bëgg a def ci kamb bi la nga bëgg a def ci kamb bi ñami wàqi dugal ñaari ndaa waaw njëkk naa wàqi dugal ñaari ndaa yu ndaw mu ñëwaat wàqiwaat combat bu jeex rek mu ñëw wàqi dugal ay waay li ngay wax naral Ama Dia tey ay waay li nekk ci biir géew bi lan la naral sama doom ji tey ñami loo naral sama doom ji jéeri nga naral sama doom ji moo ma jaaxal juutu na leen de ñami mii ñami mii réglé wul de la ilaha illallah ndeysaan waaw barki yonent bi ndeysaan waay ñami waay xoolal ma ñami waay waaw waay ñami waay ndeysaan waay ñami waay ñami waay ya tuuf noonu yéen a ngi en direct sur la Bantamba TV ndeysaan dégg nga ñoon waa Grand Yoff naan amul yàqalaate waaye ay ki ngeen di dajel Ama Dia ngeen di dajel ndeysaan cey Bébé Oufli cey Ama Dia ngi noonu ci biir géew bi mi ngi wër géew gi ndeysaan Ama Dia waay moo war a daje ak ñami